billahi wallahi taala surprise bu rëy dina am ci làmb ji. c'est surprise bu rëy dina am ci làmb ji. déet sëñ Moussa lan lay wax ni moom. ah baax na maa ngi fi yaa ngi fi. mais sëñ Moussa jamono ji Sa Thiès boo ma koy nattabale ci wàllu mystique est-ce que taxaw na mystiquement pour mën a percer Modou Lo. essentiel daal du ma wax tiw waaye daal am na mbër mu am na lamb am na ñoo xam ne dañuy mbaw nii rek waaye tooguñ ci dara. dañuy mbaw nii rek di wax nii rek. ci ñaari mbëri waaye billahi tooguñu ci dara. am na ci côté boo xamante ne bii daal ñu ngi coow. billahi tooguñu ci dara. tooguñu ci dara lu leer tooguñu ko te Sa Thiès moom man su ma ko ngémboon. su demee esat bu Modou Lo sumeeku ba def ñaanam dinaa ko jox benn yére boo xam ne moom lay sol wër géew bi juróom-ñaari yoon su paree maanaam boole koog li mu tàndarma bi ma lay wax. waroon na ko da koy génnewaat daal koy jox benn journaliste bi nag du ma wax turam. waaw waaye nag du doon góor jigéen lay doon. jigéen lay doon. waaw mu jox ko ñu joxel ko. ci waa Kër Sa Thiès maanaam su boobaa maam da nga gis mbër mu réer ci géew mi de. ba mu dugg ba si biir géew bi réer. waaw réer. man waa Kër Sa Thiès lamb ji daa am lu bëree bëri lu ma ci xam. waaw li ma wax Serigne Ndiaye soo ma fayee li ko jar mu ne ma ko su ma humilié wul Sa Thiès ñoom ma delloo sa xaalis. waaw loolu de loolu moom leer na nañu. barke Cheikh Fall lii laa ko wax. waaye nag nit moom paren saa yi. damay leeral rek. ñaanalu gu ma daal kenn. waaw déggoo ma kenn. leer nañ. ku ñëw nag pour ma ñaan soo li ma mën li ma la wax soo ko mënee. waaw bisimilah ñu jëflante soo ko mënut nañ ñaanalante. mais jamono ji waa Kër Sa Thiès bu ñu la contacté woon pare nga pour dugg ci. waaye man may ñaan man damay ñaani sama métier. dëgg la waaw barki Cheikh Fall man ñaani sama métier ñaan. li tax gars yi dañ maa gis ci site bi mooy damaa nekkoon ci ndog yi. waaye ndog yi jeex na de. waaw ñëwaat naa. dëgg la waaw. waaye lamb ji moom Cissé. waaw dana doon lamb ju neex. dana doon lamb joo xam ne maanaam ñi ko ñëpp foogee. prix dib boobu noonu. nañ jàll ci leneen. waxaat du amee noonu. léegi daal rendez-vous may joxe mooy vendredi. dinaa génn wax leen kan mooy daan. la ilaha illallah musuma ko def nag. waaye dinaa génn wax ko